Salaamaaleykum nuyuwaat na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne seen yéen a ngi ni topp du ñu siifur si suñ biir seen bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yéen yi di ñu seetaan ba tey gan nga suñ seen nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué sunu kenn vidéo dañuy ñëwaat yow si beneen nouvelle astuce rek naka ngay afficher le mot de passe wifi. Comment afficher le mot de passe wifi comme wifi bi ngay connecté soit nga bëgg xam les mots de passe bi c'est facile quoi. Astuce boobu la ni ñëw bëgg wan leen ko si benn application bu xamante ne si c'est application bu fiable si application ba la ñuy wan naka ngay def ba mën a xam mot de passe afficher le mot de passe quoi. Par exemple ngay connecté si benn wifi nga bëgg afficher mot de passe bi te c'est facile te facile pour nga afficher le mot de passe bi te lay ñaan nga seetaan vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre astuce bi ñu lay bëgg expliquer. On va ñu dem Play Store pour wala les applications boobu nga mën a télécharger pour afficher le mot de passe wifi. Voilà boo cliquer sa Play Store boo ñëwee sa barre de recherche mën ngaa recherche lii quoi boo xoolee scanner gratuitement nga recherche ñu wan la si bëri na nag application yu koy def mais dañ lay wan application bi xamante ne si ne moom lañu utiliser tam fiable te boo ko defee di nga gis résultat bi waaye application boobu lan lay wan quoi. Application bi ngay télécharger pam defal la lecteur scanner code QR mu defal la fii 2021 si kaw ñu cliquer si kaw application bi ñu wan la application bi moo mel ni moo nekk nii lecteur scanner de code QR. application moo nekk nii nga xam ne application bi daan ko def nag si suufu description vidéo bi boo seetaanee vidéo bi application bi intéresse la cliquer si suufu description bi daan coller lien application bi foofu boo si cliquer automatiquement di nga ko télécharger sa facile dina rediriger andi la fii nga télécharger ko c'est facile. application bi moo nekk nii soit nii la mel quoi pour scanner la di lépp ay code QR lay application bi fiable la ñi lay bindoo quoi pour afficher les mots de passe quoi ak extra yeneen ak yeneen pour afficher yu bëree bëri loo bëgg kii rek boo si automatiquement boo si defee nga scanner ko daf lay mën a afficher yu bëree bëri en plus à propos bi wan la sax wan la ne application ñi koy utiliser bëri na trop macha allah dafa efficace waa boo xoolee moo ne version bi moo nekk nii 2.4.6 GP. envoyé application bi date de mise à jour bi 10 septembre 2021 yàggul 10 septembre 2021 télécharge 10 000 de personnes presque ñi télécharge nañ application bi envoyé en plus application bu mu génne depuis septembre ba léegi mi ngi dox gaa yi ngay télécharge normal 27 septembre 2019 waaye xaw na yàgg mais teewul gars yi ñu ngi utiliser application ba léegi ndaxte amal na la njëriñ waaye ñun cliquer nañ application ba télécharge ko pare léegi day def leen rek ouvrir lañuy def ñu ibbi application bi bu ñu ibbi application ba pare ba walla léegi application boobu nii lay ibbi ko quoi mais léegi rek li mën a tax nga xam yow c'est mot de passe bi ngay connecté loolu c'est facile. léegi bu duggee si application ba application ibbi ko nii léegi parti yow nga génn cliquer parti léegi bu ñu cliquer parti génn tey ñëw fii sunu menu démarrage léegi ñu dem suñu paramètre sa paramètre su téléphone ngay dugg soo duggee sa paramètre su téléphone soit léegi ñu suñu téléphone réseau internet la ñu andi mën na la andi bu fekkee beneen téléphone nga koy xoole mën na la andi connexion internet mais réseau internet ñu cliquer buñ cliquer fan la ñuy dem dañuy cliquer suñ kaw wifi bi nga xamante si moom ngay connecté nga cliquer si boo si cliquer mën na la indi fii mën na la indil comme code QR yi nag mën naa bañ a nuroo dañuy ñëwee si téléphone yi quoi mais l'essentiel yow na nga xool fi mu lay génnee code QR rek nga cliquer fa léegi ñun ñu cliquer fii mu indil lii saaru logo bi léegi ñu vérifier suñu téléphone bu fekkee yow da nga see defar ko dalay laaj verrouillage pour écran bi
ñu dindi. voilà boo si dindi rek automatiquement daf lay indil code QR bi mu andil la partager les code QR. code QR boo ko déggee mooy mel nii. léegi bu fekkente ne yow yeneen téléphone yi dina la indil fi nga xamante ne si ne fi nga koy enregistré ko mu dem automatiquement sa galerie. mais bu fekkente ne yow indi loolu nag te nga yor beneen téléphone c'est facile da ngay wàcce sa barre de notification nga def capture d'écran automatiquement day daal di capture bu la neexee nga modifier nga dagg ko nii envoyé code QR bi rek génn si. mais lii bu la neexee du forcément nga def ko quoi nga def enregistré. voilà léegi capturé nañ ko modifié nañ ko ba code QR bi ñu soxla woon rek moom rek ko moo dem suñu galerie. léegi dañuy demaat si application bi nii bés nga ñëw nii fii pour maanaam bu fekkonte ne da ngay photo dara pour mu andil la dara nga mën moom la lay quoi pour nga photo dara pour scanner ko. mais léegi ñun comme que photo nañ suñu code QR bi fee da ngay ñëw fii nga cliquer galerie. waaw cliquer waat galerie ñu patienté bàyyi mu ñëw mu redresser andi ñu suñu galerie. léegi bu la lee sa galerie nag ngay dem ngay cliquer si photo bi xamante ne si ne moom nga andi woon. boo xoolee photo bi lan yetoon daanaka automatiquement dafay yam net si code QR bi si appareil photo bi xamante ne si ne moo ko war a scanner da siy daati yam quoi c'est facile. léegi nag ngay def nga def scanner. voilà waaye boo bësee scanner rek automatique la quoi boo bësee scanner rek daf lay officiel fii boo xoolee en plus tur wifi moo nekk nii en plus affiché le mot de passe bi xamante ne si moo taxoon nga capturer ko automatiquement moo nekk nii quoi. waaye mooy mot de passe bi moo nekk nii tur wifi moo nekk nii wifi bi xamante ne si ne moom ngay utiliser te c'est facile quoi. wala neexee nga def capturer le mot de passe da koy capturer automatiquement fii capturer ko. bu la neexee en plus mu ngi la indil fii partager yaa xool kooku bëgg a partager rek waaye man nga kaa jaare fii nga partager ko quoi c'est facile nga partager ko quoi. fii capture bi rek fii sa connecté bi en plus fii tamit capture la neexee nga capturer ko moo nekk nii daf la koy capturer c'est facile. waaye def retour nii donc la ki scanner pour les scanner pour code QR quoi. lii seeni historique la historique maanaam bépp wif bu xamante ne si ne dugal nga fi rek historique bi day des foofu quoi. mooy historique bi pour paramétrage mooy application bi day am ay paramétrage si biir quoi. mooy application bi fii pour créer la application bi bëri na yu si nekk quoi bëri na yeneen effet xamante ne si ne mu ngi si biir application yi quoi. mais pour scanner bi rek yéen lan leen ñëwoon pour wan leen quoi. xam naa ne tamit moo leen si ëppal njëriñ quoi. voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof. di wax na rek yow mi dina seetaan bi day gan nga suñ seen bi nga abonné da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di la dig daje rek la prochaine vidéo incha allah.